bismillahi rahmaani rahim noo ngi ñëw ngir fas yéene joxe bandum ñaareel bi nga xam ne moo aju ci yoonu gànnaar noo ngi toll woon ci diggante sëriñ bi ak Modou Mokhtar Mbaye ba sëriñ bi àgg ci di wax ramm moomu nga xam ne moom la ko yonent bi may alayhi salaatu wasalaam ci bayit wii mi ngi wax naan wahabali xayrul wara shafaa fi man ahabbahum wa hum jamaa loolu mooy li mu doon wax ak Modou Mokhtar Mbaye di ko xamal ne ko loolu mooy sababu seenu dikk gànnaar moo tax naqar wi demee nii mu demee moo tax it tiis wi demee nii mu demee bu ko defee nag nu daal di jóg ci loolu daal di wax sëriñ bi waxoon na mbooloo ma ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci wolof yi jóge ci réew ma ñëw fii na ngeen fexe ba kenn ku ci nekk ci yéen balaa jéggi dex gi ñuy wax jukk na làq ngërëmul sunu borom ba àgg ci sunu borom may ko mu bokk ci ñi nga xam ne ñi may sëggal ëllëg lañu ndax képp koo xam ne kii ñëw nga fii wala nga aju ci man te yowmal xiyaamati teew te bokk ci ñi may siggal maanaam bokk ci ñi koy rammule mu ne bu keroogee defaloo sëriñ bi dara aw gangal nga ko def aw gangalam la waaye defaloo ko dara yow ba mu ci jógee nag daal di jàll ci mbirum wirdul maaxuus moom it mi ngi xewee ci Sarsara nangoo naa ci sëriñ Hamzatu mu wax ne sëriñ bi wax na ko ne ko ci ba mu nekkee gànnaar ci weeru koor datu weer wa nag juróomi fan am na ñu ko wax am na ñu wax juróom-ñaari fan ca weer wa am na sax ñu wax fukki fan ak juróom-ñaar waaye nag la nga xam ne li dat bi amu ci solo li ci am solo mooy sëriñ Hamzatu wax ne ci mujjug baraxlu la sëriñ bi dikk fekk ko ca mbaar ma nga xam ne fa la nekkoon di fa liggéey di fi sotti xaside yi nga xam ne yii moom la sëriñ bi liggéeyee woon ci géej gi ndaxte xaside yooyu bi nga xamee ne sëriñ bi indi na ko mu nekk juróom-ñaari gaal dafa nekk ak moom foofu ñuy wax Daarul Mannaan loolu sax am nettali la boo xam ne bi day duggaale ci biir gànnaar waaye ba am benn bis yàlla dogal sëriñ bi toog ba nga xamee ne marax jot na mu daal di woote nattalu ay xasab diggante ci sawub néegam ba mu mat juróom-ñaari xasab mu daal di koy gaslu foofa yeer mu gudd bañ ko gasee ba eggal ñu daal ko fay mu daal di jël juróom-ñaari gaal ya daal ko fay suul ba mu ko suulee ci ëllëg sa ca yor la kër gépp takk kër gi takk ba defub dóom kër googe ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon waaye bi nga xamee ne kër gi takk na ba defub dóom la ko maam Ceerno daal di joxoñ këram gi nga xam ne gi moom la fa amoon moom fa Daarul Mannaan sëriñ bi daal di dem ci kër googe maam Ceerno sax wax na ko ne ko man day mbir mi awma ci wenn tiis waaye li ma ci tiis rek mooy liggéey bi sëriñ bi ne ko liggéey bi moom làq nañ ko fu yàq eggul liggéey boobee nag ba nga xamee sëriñ bi nekk na gànnaar ci atum ñaareel ma la dal di yónni lu mat fanweeri nit ak ñett sëriñ Amatu daana wax ne sëriñ Omar Gueye ca la Omar Gueye Anta Nguna mi nga xam ne mooy bàyyub ku ñuy wax Cheikh Gueye ñu daa ko wax Gueye ñaay ak sëriñ Gueye chauffeur Omar Gueye moomee wax na ne ci ña doon jël si gaal ya la sëriñ bi ne na ngeen dem jëlee li ma gaal yooyee ndax suuf du ko lekk sama liggéey fa suuf du ko lekk bi jox leen ñetti mbàjj ne leen nag su fekkente ne xas ngeen génne gaal yi ci biir pax ma ba noppi bu mu laale ci suuf na ngeen koy awante di ko awante ba sonn su ngeen bokkee sonn yéen ñëpp na ngeen lal mbàjj yi tegale ñetti mbàjj yi jël gaal yi dol ci kaw mbàjj yi toog wër ko tëdd wër ko noppalu ba noppalu door a yenuwaat sëriñ Omar Sëtu daana wax ne noonu lañ ko jàppoo ba nañ ko jëlee Daaru Mannaan ba indi ko Sarsara ba ñu fa ñëwee nag sëriñ Omar Sëtu wax na ne sëriñ bi daf ko daal di mbaaral mbaar ci ginnaaw néegam ba mu ko mbaaralee mbaar ci ginnaaw néegam mu dal di def saa yu jullee fajar ba noppi dal dem ci liggéey boobee jukki ci ab jukki indi jox ko këyit ak daa ne ko sama borom digal na ma nee na maag yow nanu séq liggéey bi dama ko bëgg a segg te sama borom nee na ma maag yow nanu ko séq segg ko bi loolu amee suñu am sutu nee na saa yu ma joxe jukki ma nekk ci di liggéey boo waxtu tisbaar jot sëriñ bi jógee ci jàkka ci tisbaar du dugg néegam fa sama mbaar lay wut si ba bu ñëwee ma boole ñaari jukki yi jox ko li nga xam ne moom la ma joxoon ci suba ma war ko sotti muy mbindum boppam ak li ma ko sottee muy sa mbindum bopp nee na day daal di jël mbindum boppam moom sëriñ bi ci moom day jël mbindum boppam fab ab këll jël mbindum boppam moom la géeyoon ci géej gi def ci këll ba sotti ca ndox daal koy jëm ak loxoom bu tedd ba mu seey sëriñ tu daana wax ne moo koy naanal boppam sëriñ bi ci boppam moo koy naanal boppam nee na daawu ko ca may benn dara yu néew la daan nangu mu mos ko waaye yu ci bari daawul nangu mu mos ko nee na nag loolu moo tax sëriñ tu daana wax ne képp koo xam ne kii gis nga liggéey yëpp sëriñ Touba ba mu liggéey ci géej ga
gisuloo mbindum Sëriñ Tuubaa mbindum Xamsatu ko gis ndax mbinduma saa yi ko ma saa jukki bu ko dikkee sama maa koy gis te maa koy sotti lu ca génn maa ko sotti ci liggéey boobu nag ci la nekkoon nag ci weeru koor woow yi Sëriñ Tuubaa fekk ko fa ca njëlbeenu koor ga mbaa ca mujjug baraxlu wa wax ko ne ko kat tey kat damaa dikk yoon woo xam ne bokkut ak ba ma daa ñëw yoon wi ma ñëw tey moo di sama borom dafa maa dig loo xam ne lii mi ngi ma ko diggee na mu diggee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël si wax yu ga te ma bëgg nag mu gaaw ndax bu dikkee njëriñul ñëpp la ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne liggéey ngeen te su ngeen liggéey suñu borom nangu na ko ngeen ñaanal ma sama borom gaawal ko Sëriñ Hamza tontu ko ne ko man de xaw ma lu ma lay ñaanale ak lu ma lay ñaanal waaye nag li nga xam ne lii bëgg nga koo am te bëgg ma ñaanal la ko soo defee ci man baatinu man la koo ñaanal danaa la ko ñaanal Sëriñ Hamza nee na ci njëlbeenu koor ga ci dat yooyu ma la waxoon nee na ci la sëriñ bi dikk benn bis waxtu suba cuuy waxtu woo xam ne bi jant baa ngi toll ci fenk ba yëkkatiku dal koy jox mbind ne ko lii mooy la nga xam ne li mu laa doon ñaan loo sama borom tuuf na ma ci bis ni ki tey daal koy wax ne ko ci bi ma jullee fajar ba noppi ba jant bi toll ci fenk la ma sama borom xamal ne ma naa génn ci ginnaaw kër gi tase feeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama xarit ba mu jox ma ko ba ma fa génnee sëriñ su daana wax ne sax garab ga ñii wax nañ ne sax ak sump la ñii wax nañ ne ak lu mu doon waaye wax nañ ne daal garab gu ami dég la foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa taxaw yonent bi dal ko fay fekk alayhi salaatu wasalaam dal koy saw wirdul maaxuus moo tax ñu naan al wirdul maaxuusu min allahi bi wasiti rasuli alayhi salaatu wasalaam yaqazatan laa mën a man jamono yi nga xam ne yonent bi mi ngi ko koy sax Sëriñ Tuubaa nelawut gëmmut géntut defut lenn dafa jàkkaarloog yonent bi nii ma jàkkaarloog yow mu di ko xool muy wax wird bi Sëriñ Tuubaa di ko mokkal ba mu wëlbati ko ba del si nag la daal di jël wird wa woo benn naar boo xam ne bii ba naar boobu mi ngi tuddoon Muhammadul Mustafa ibnu Usman al-Halabi Muhammadu Mustafa ibnu Usman al-Halabi noonu la naar boobu tuddoon mu wax sëriñ wax naar ba ne ko gis naa sa maam léegi sa namalool kaay ma njëkk la koo wax ba mu wooy naar ba dal dikk sëriñ bi wax ko loola wax na ñii wax nañ ne naar ba mbind ma wax nañ ne sëriñ bi ci boppam moo bind mbind ma bi loolu amee sëriñ bi nag daal di ngàbb mbind ma nag dikk fekk si fa mu nekk nag mu dal koy jox mbind mi wax ko loolu yi loolu mooy kisaanul wirdul maaxuus moo ko ci kéemtaan yi nga xam ne yi mi ngi xewe fa Sarsara xew-xew ba nga xam ne bii mooy xew-xew ba ca toppaat moo di sëriñ bi dafa nekkoon ci ndawam koo xam ne kii mboolem téere yi nga xam ne yii téere yi ñuy yokkoo ci diggante nit ak boromam la téere yëpp daf leen a mokkaloon am ca nag boo xam ne bii moom la ñuy wax almawaahibu ladunniya lil Qastalaani mi ngi wax ci mbirum yonent bi ak i jaar-jaari saahiram ak yooyu baatinam ak i tolluwaayam ba mokkalee téere ba nag mu di ko natt benn bis nag ba mokkal ga tuxuwut na mu ko mokkale la ko mokkale waaye nag mu ne daal xemmem naa ci xemmem teef goo xam ne gi su ma sañoon téere bi danaa ko am mu wër nag ci biir téere yim denc amu ci benn boo xam ne bii bu bokk ak booba la benn nekku ci mu daal di woo nag ku ñuy wax Ibrahima Dior Amar nag yaakaar naa ne su fekkente ne xam nga sëriñ May Amar mbaa nga xam sëriñ Aliou Amar mbaa nga xam ci bokki ñooñi seen ñooñu bàyyi la ci ñoom Ibrahima Dior Amar moom yi nag la sëriñ Tuubaa woolu ne ko wëral ma ko nag ci biir gàddi gànnaar moom téere boobu seetal ma ko ba gis ko su fekkente ne gisoo ko ci biir gànnaar na la jaral nga jàll ba Ndar soo demee ba Ndar te gisoo ko nag baye ba waññu ko dikk Ibrahima Dior Amar moomu nag di wër téere ba di ko wër ba génn ba ñëwaat Ndar ba mu ñëwee Ndar nag seet téere ba gisu ko mu dal di dellu ba muy waññu ko nag ba egsi fu ñuy wax Jaraar la dal di jadd nag ci kër ku ñuy wax Ahmadu Buddin bun Muhammadul Xaafis moom i nag dafa doon wólla réew baayub Ibrahima Dior Amar bu baayub Ibrahima Dior Amar daa dem kër baayam da ko daa santoo bu dikkee nag mook Muhammadu Budd moomu Ibrahima Dior Amar ak Muhammadu Budd ñuy ñaari gone yoo xam ne yi dañoo tolloo ñuy bokk di waxtaan kóllëre googee nag mu ne naa fi jaar nag ngir siyaare ko door dellu ci sëriñ ba loolu moo sababu jaar gu mu jaar Jaraar ngir bëgg a gis Ahmadu Budd moomu ba mu fa jaaree nag ci seen biir waxtaan mook Ahmadu Budd la wax Ahmadu Budd li ko taxoon a jóg Ahmadu Budd dal di toogub diir xalaat dal ne ko ma ñëw dal di dugg ci biir ay këggoom di wër ba yàlla dogal yàlla def tawfeexam mu gis téere ba am ko ci biir këggoom dal koy génne dikki fekk Ibrahima Dior fi mu nekk mu dal ko ne
téere bi nga xam ne bi moom nga doon wut sëriñ bi dina ko wut loo mi ngi am naa ko man waaye nag damaa bëgg boo demee nga joxal ma ko sëriñ bi te ne ko def naa ko hadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ne ko am na lu ma yittiwoo loo xam ne lii bëgg naa ko dir bu yàgg te mënu ma ko am lu ne wet gu ne jaar naa ko fa moom nag sama borom xamal na ma ne ma loolee mën naa ko amee ci moom léegi nag li may jaayee téere bi mooy nee ko na ma nuyul yonent bi alayhi salaatu wasalaam te na ma jox tontu lu jóge ci yonent ba na ma nuyul Cheikhuna Ahmad Tidiane te na ma jox tontu lu jóge ci Cheikhuna Ahmad Tidiane waaye bëgguma rek tontul kese nuy fay na la rek waxuma ko na ma jox lu wér loo xam ne lu jóge ci yonent bi la yonent bi na ma delloo tontu Cheikhuna Ahmad Tidiane na ma delloo tontu loolu nag ci liñ ciy leeral lu gàtt moo di Ibrahim Ahmadou Buddu dafa toll woon ci war a àgg ci li ñuy wax darajatul mushahada soo ci àggut doo mën a jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu bëggoon nag àgg ci daraja jooju ba mën a jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam loola moo taxoon mu bëggoon a mu jaar ko ci wet gu nekk nag te mënu ko am loolu la doon ñaan ci sëriñ bi nga xamee nag jox na Ibrahima Dior Amar téere ba mu daldi dem daldi wuti Sarsara ba mu demee Sarsara fekk na sëriñ bi di ko néggandiku ngir yëg na mbir ma ci diggante ba boromam ba mu yegsee mu dal ko jox téere bi wax ko li mu ko wax sëriñ bi daal di yëkkati ab leetar ne ko foox ne ko dellul tontu laa ngoogu leetar ba nag maa ngi ko fekk ci biir téere bu ñuy wax Irwaawun Nadim di taalifi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nii laa fekk mu tëdd fa wax na ne bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman daal ne fal yakun fi maalumaati cheikh ahmadou buddin bun muhammadul hafiz wa fi maalumaati jamii alalawiyin wal alawiyat wal muslimin wal muslimat bi anna rasul allahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak qad radda salaama ala cheikh ahmadou buddin wa anna cheikh atijani qad radda alayhi salaam aydan summa inna rasul allahi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wa salaamu qad akramahu ikraman yumaasilu ikrama abihi lahu ikramahu li abihi fa ala alxayi xususiyatu fadlin min allahi taala wa taaminuhu wa ala almaadi ridwanun min allahi taala wa rahmatuhu wa ala alcheikh atijani alayhi ridwanullahi taala qad qarrabahu minhu taqriban jaalahu fi manzilati abihi indahu loolu lettre bi des na tuuti waaye ma dellu ci wolof yi ngir wax ci gën a mën a gàtt gën a mën a leer li wax ci lettre bi mooy ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi ba noppi dafa wax ne na wóor gàddu xalawi yoon ku ciy góor ak ku ciy jigéen gàdd gi nga xam ne ci la Mouhamadou Buddu bokk na ngeen xam ne yow it Mouhamadou Buddu na nga xam ne jullit ñëpp ak jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñëpp ci àdduna nañu xam ne bis ni ki tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam jokkal naa la ab nuyoo ci moom maa ngi lay xamalit ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo na la ab nuyoo mu ngi ànd ak mbind moom yi ma jox la maa ngi lay xamalit ne la Cheikhuna Ahmadou Tidiane yi jokkal naa la ab nuyoo ci moom Cheikhuna Ahmadou Tidiane yi delloo na la ab nuyoo mi ngi ànd ak mbind moom ma ne la wax dal li koy waxaat ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ma won na ma ne ma teral na la bis ni ki tey tiraanga joo xam ne ji mi ngi tolloo képp ak tiraanga ji nga xam ne ji moom la sa baay faatuwaale woon jox na la tiraanga ji toll ni ji sa baay faatuwaale woon maa ngi ñaan nag ci sunu borom yow mi nga xam ne yow yaa ngi dund mu yokk say ngëneel ak sa barke maa ngi ñaan it ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunu borom ak baaxu sunu borom mu yokk sa baay ay ngërëm ak yërmande maa ngi lay xamale dina Cheikhuna Ahmadou Tidiane wax na ma ne ma ñod dina la bis ni ki tey ba nga sës ci moom rëkk sësin woo xam ne bii moo tolloog sësin wa sa baay sëse woon ci moom mi ngi lay xamale dina la képp koo xam ne kii jëlati na ci wirdu Tidiane yi mi ngi mel ni ki mi ngi ko jëlee ci Cheikhuna Ahmadou Tidiane nam ko daa joxee képp koo xam ne kii jëlee na ko ci yow ba mu jàgg seen diggante naqari mu bàyyi la fa ngir di seeti keneen ngir mere gum la mere Cheikhuna Ahmadou Tidiane nee na kookee perte na ci wirdu wa adduna ak àllaaxira du sutu ko ci wuyu mi ngi lay xamale ne la képp koo xam ne kii jël na ci yow wird te bàyyiwu ko ba fekk si Cheikhuna Ahmadou Tidiane fa mu nekk mu ne Cheikhuna Ahmadou Tidiane dugal na ko ci biir sëngeem sa nga xam ne moom la ko yàlla jox day daldi dugg àjjana fa saasa mu Sëriñ Tuubaa tekke ne ci biir lettre ba ne na wóor képp koo xam ne kii nag góor nga mbaa jigéen nga giiru xalawiyin ci góor ña ak jigéen ña ak jullit ñëpp ne leen wóor ne mbind mii ma la jox du sama mbindum Cheikhuna Ahmadou Tidiane yonent bi moo koy sax muy bind bi xatti yem ni Cheikhuna Ahmadou Tidiane loolu daal di nekk kéemtaan goo xam ne gii kéemtaan la goo xam ne gii genn kéemtaan mënatu koo ëpp ndax Cheikhuna Ahmadou Tidiane ba mu génnee adduna
ak diggante boobu sëriñ bi demee gànnaar ay daanaka xaw naa jege ay junni at waaye ci baaxuk sëriñ Touba ak xereñuk sunu borom dal nay jàppandi lool ci mu jàkkaarloo Cheikh Ahmadou Tidiane jàkkaarloo yonent bi loolu kay mooy li waral mu sëriñ bi wax loolu yi dal nekk kéemtaan Ibrahima Dior Amarit nettali ne na bi nga xamee ne jox na Ahmadou Budd téere bi maanaam lettre bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bind te mbind mii ma la doon wax nekk ca ba mu ko joxee ba mu ko jàngee dafa daldi soppiku mel ni du Ahmadou Budd ma woon xaal jëm yoroon dafa soppiku nee na ab jëli la ko daldi sóor mu mel ni duutul moom bari mu génne adduna taqali ko wut ak melam woowee nga xam ne wi mooy melam wu yees woowu ba tey itam ci biir loolu faatuk Ahmadou Budd fa Jaraar am na kéemtaan ba tey ndax Serigne Touba dafa julli gee fa Sarsara ba sëlmal dal di woo ay nit dal leen kaay leen dikk leen demal ma Jaraar dama bëgg su ngeen demee ngeen dal may jaalal doomi Ahmadou Budd baayam ndax faatu na léegi taw naar yi wax nañ ne diggante Jaraar ak Sarsara mat na ci natt lu war a egg ci bu matul téeméeri kilomètre la ko koy manqué lu néew la ba mu ko defee mu ne leen nag na ngeen góorgóorlu nag fexe ba waxtu wi ma leen ko jox na leen ay warukaay it ñu war ko ngir bëgg yoon wa gën a gaaw mu ne leen nag na ngeen fexe ba bala ngeen a julli fajar na ngeen àgg foofa ndax su fekkente ne fajar si xar na julli na sëlmal na ci jàkka ja te gisul lu jóge ci man léegi day dana dal di yónnee ndaw loo xam ne lu jëm ci man la bëgg nag ndaw yooyee bañ a am moo tax ma yóbbe leen yéen ñii mu daal koy bind lettre ma ngi ko cay jaale boole ci it ak xasida goo xam ne gii gu yéemu la ma ngay wax ci biir xasida ga naan laqad jaa ruuhul qudusi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju mu ne ruuhul qudusi te mooy jibril dikkal na ma ci waxtu bi nga xamee ne bii ne moom laa julli géeye ba noppi ànd naag ahlu badrin ci jamono yi nga xam di ma yëgal ne ma bis jamono yi ñu toll ci la Ahmadou Budd di génn adduna ma ngay faatu fi ñu toll mu tekkee ne li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju Ahmadou Budd moomee nag maa ngi leen di xamal ne am na ci boroomam loo xam ne lii mooy lépp la mu doon yaakaar diggante ak boroomam tege na ci loxoom bis ni ki tey aw yiw feeñu na ko woo xam ne wii ubbil na ko bunt boo xam ne bii duutul tëju mukk digganteem ak boroomam digganteem ak xéewal yi sunu boroom yi mu sàkk mu tekkee nag jasallaahu man aatal xadim alladi lahu min allahi xayrun jooduhu huwa antaju mu ne sama borom mi nga xam ne lépp ngi ci loxoom yàlla na dolli pay ka nga xam ne kii moo joxoon ahmadul xadim la mu bëggoon te mooy téere boobu ko Ahmadou Budd joxoon mu ne nag yàlla na ko su borom dolli ci ay pay yiw woo xam ne wii mooy yiw woo xam ne wii ku ca jot dootuloo soxlaati lenn mooy lu lay dolli ay yiw mu tekke ne min allahi rabbil arshi abgi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawaju mu ne maa ngi sàkku ci suñu borom mi nga xam ne mooy borom xarasit ay may yoo xam ne yii ma ngi koy jëmee ci ki nga xam ne kii moo ma addiyaaloon téere ba ma joxoon téere ba addiya te kookee nag su ngeen ko xamul bis ni ki tey mooy ko texe ka nga xam ne kii dëpp nañ ko ndëppul ajjana bis ni ki tey ndëppul ajjana bis ni ki tey mu tekki ne lahu baana fi uxraahu kaw nii xadiman lahu sabqu wa taqdim wa huwa al mutawiju mu ne bis ni ki tey moom day yéen bindeef yi ci kaw suuf yéen a am kumpa ci sa mbir waaye Ahmadou Budd moome moom leer na ko ne fee mu toll man mii maay xaadimu rasulullah loolu am na ci lu ko wóor bis ni ki tey mu ne mada sayidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhin wirduhu dahra manhaju mu ne sayidu saadaati kooki nga xam ne kii moo dem ni ki tey di Ahmadou Budd dem na waaye ba mu daataa dem sunu borom def na ko muy sayidu saadaati ci jamono yi muy dem te nag ka ko def muy sayidu saadaati mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane moom mi nga xam ne wirdam wa ku ca jàpp da nga mucc te da nga mucc ëllëg mu tekki ne ala sayidi saadaati ridwaanu cheikhihi wa ridwaanu xayril xalqi niamal mubahaju mu ne yàlla nekk ci sang yépp mooy yonent bi alayhi salaatu salaam wala Cheikhuna Ahmad Tidiane ngërëmul suñu borom yàlla nekk Cheikhuna Ahmad Tidiane ngërëmul yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla nekk ci Cheikhuna Ahmad Tidiane ak Ahmadou Budd mu ne min lahi abqi lil xalifati ma nawa bi jaahi lazi anwaaruhu tataballaju maa ngi sàkkul nag kuutaayam la di doomam ji nga xam ne ji moo wuutu ginnaawam maa ngi koy sàkkul ci sama borom ay may yoo xam ne yi ak i leer yoo xam ne yi waxtu nekk ma ngay leeral fa mu nekk di leeral dënnam ci waxtu nekk foofu fa la xasida ga yam sëriñ bi teg ci na salla alayhi salaama man hadahu mufaddala kama kaana fi l israi yaalu wa yaariju loolu moo mujj ci bayit wa léegi nag bi nga xamee nag noppi nañ ci loolu mu ñu daal di jël xasida ga nag dal di dem ñoom ci seen bopp
dal di dem nag fekk ci waxtu fajar la ñu fekk doomi Ahmadou Buddu génn ci jàkka ji bay seet ndaw yu muy war a yónni ñu nuyoo ak moom xamal ko ne ko léegi de ndaw yi Serigne Touba lañ mu ne leen fu ngeen jógee noo ngi jóge mu ne leen noo ngi jóge Sarsara mu ne kañ ngeen fa jógee mu ne waxtu gee mu ne nag lu leen tax a jóg ñu dal yëkkati leer bi jox ko mu ko jàngee ba noppi dafa jooy dal di wax ne man am naa ak jaaxle lool ndax am naa ñaari jaaxle am naa ak jaaxle ci sama baay am naa ak jaaxle ci Serigne Touba sama baay li ma ci jaaxal mooy damaa def woon ne moom àgg na foo xam ne fii duutul wéeru ci kenn sakkantuma nag ab kawri waaye nag bi nga xamee ne sama baay mi ngi bëgg a faat dafa maa wax ne ma ne la maa ngi lay dénk te di la digal ne la bul ma wëlbati su fekkee te dinaa wetu ndeyjoor bul ma wëlbati su ma jaaxaane bu ma wëlbati su ma tëddee wetu càmmoñ bu ma wëlbati sakkantuma nga di ma sang mbaa nga di ma suul mbaa nga def ci man lenn te yégaloo ko Serigne Touba ba mu jox la ndigal lu ma la jox ndigal na nga ko def mu ne loolu moo war lan maa ngi doon waaj ngir yónnee ci Serigne bi ndaw lii laa ci doon yónni dal leen ne leen jaaxle ak Serigne Touba li ma jaaxle ci Serigne Touba it moo di su fekkoonte ne dikku leen fokk ma yónnee ndaw diggante Jaraar ak Sarsara ni mu sorentee amul lenn loo xam luy mën a egg ci woon di ko xamal la ana lan moo xamal sama Serigne Touba ne ko sama baay faatu na ci waxtu wi ndax waxtu wii ngeen ma wax ne ngeen jóge Sarsara ci waxtu woowu képp ci sama baay dog waaye nag Serigne bi leeral na ko ci xasida gi ndax wax na ne ahlu badrin ñoo ànd ak Sidna Jibril dikk ji ko jaal si sama baay waxtu woowu ñu koy jaal képp ci la ma sama baay faatu kon jaaxle gi mel na ne leer na fi moom loolu daal di nekkaat génn kéemtaan goo xam ne gii gu xeweti fa Sarsara la ci diggante sëriñ bi ak Ahmadou Budd ba tey it am na geneen kéemtaan gu fa xew ci ku ñëw Ahmadou Fall alxuraan Ahmadou Fall alxuraan ab naar la boo xam ne dafa bokk ci giir gu baax gu bari xam-xam yàlla nag na too ko moom mënu la jàng amul alxuraan xamul dara te xam ngeen ne giir yi ci saan yooyu gépp giir goo xam ne gi bokk nga ci ku ci bokk te mu ko la alxuraan sax soxla daf lay jafe mu daal di ànd ak nit kenn ku nekk am sa yitte joo xam ne ji da nga ne danaa dem nag fi sëriñ bii may dégg kawri bi fi nekk danaa ca dem seeti ko ba xam ndax li ñuy wax ci moom dëgg la am déet su fekkente ne nag defal ne ba li ma bëgg ca na ma ko bëggee ma dal di xam ne kon kawri bi li ñuy wax ci moom dëgg la ñaar ñi ñoom itti adduna lañ indi ba ñu dikkee nag dal di gis sëriñ bi kenn ku nekk wax sa bëgg ñoom ñaar ma dal leen defal seen bëgg Ahmadou Fall moomu nag dal di wax sëriñ bi ne ko man kat li ma bëgg mooy damaa bëgg nga may ma alxuraan dal koy tawat ne ko damaa bokk ci giir goo xam ne gii nii la ñu mel te ku ca mokkul alxuraan doo doon dara ma bëgg nag ku ma dimbali ba ma xam alxuraan sëriñ bi daal ne ko tee ngaa bëgg li sa moroom yi bëgg mu ne ko man daal lii mooy sama bëgg ñu delluwaat sëriñ bi baamtuwaat ko mu baamtuwaat ko ñu toogaat ba ci ëllëg sa sëriñ bi waat ko ca ginnaaw kër ga laajati ko bëgg mu waxati ko mu ne ko tee ngaa bëgg li sa moroom yi bëgg naar bi ne ko su fekkente ne dag ma ko munta may dag may wax rek ne ma mënuloo ma koo may nga dal may bàyyi ma dem su fekkente ne man nga ma koo may nag soo ko mënee loolu mooy sama bëgg kon maa ngi la ciy déglu wax nañu ne bi nga xamee ne sëriñ bi julli ne gee nag ca ginnaaw ca bis booba ba noppi ba mu génne ci jàkka ja la dal li woo Ahmadou Fall moomee génne ci jàkka ja dal koy lëng dal koy ne ko yow Ahmadou Fall mu ne ko waaw mu ne ko dikkanu dem ba ñu demee ba toog mu ne ko laqad amarani rasulullahi alayhi salatu wasalaam an ulaqinaka alqur'ana yonent bi alayhi salatu wasalaam digal na ma ne man naa la jox alqur'an dal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci boppam naar ba dal koy gësam ne ko iqra naar bi musta mën a jàng mokkalul fatiha waaye naar bi tàmbalee suratul fatiha di jàng ba boo xaajoon alxuraan ñetti xaaj ba mokkal ñaar fukki isib ba tari ñaar fukki isib sëriñ bi ne ko doy na ñu toogati ba ci ëllëg sa waxtu waj leen seeti mu woote ko ne ko sunu borom ci yonent bi alayhi salaatu salaam digal na ma ne ma naa la jox alxuraan dikkanu dem ñu demati ba fam toogoon mu jëlati loxoom bu tedd ba tegati ci boppam naar bi dal ne ko iqra mu daal tàmbalee ci fa ñaar fukki isib tàmbalee indi ma sabilu di jàng ba amaat ñaar fukki isib sëriñ bi ne ko doy na ci ñetti fan ci la sëriñ bi sol Ahmadou Fall alquran mu te lépp loo xam ne li xis na ko tari dafa mel ni ki dañ ko bind ci dënnam duutu ko mën a tey fàtte ni yonent bi doon mokkale wax yu gi ci alquran noonu la Ahmadou Fall alquran mokkale alquran noonu it la daal di sole ci moom xam-xam ba mu yàgg mu siiw ci koo xam mu siiw ciwteem gi nga xam ne gi moo tax ñu di ko dakkantal ci Ahmadou Fall alquran loolu it bokk ci kéemtaan yi nga xam ne yi ba tey ma nga xaw fa Sarsara ba mu ko defee loolu nag sëriñ bi dal nay jóge Sarsara
jëm si barab bu ñuy wax tentum jëm si barab bu ñuy wax jaraar waaye ba muy dikk la ko taxoon di dikk mooy dafa doon siyaare si bàmmeelu ahmadu budd siyaare ak saahir ak siyaare ak baatin ndax fàttaliku leen ne waxoon nañ leen ci njëlbéenu band ba ne leen sëriñ bi sama borom xamaloon na ko ne ko ay gaay dafa nekk fa gànnaar yoo xam ne yii ñi nga ak ciir yoo xam ne yeyewuñu ko te dama bëgg na nga dem fa ma teg la fa natt yu ma jaral jox la ko soo ko selalee ma jox la ko kon nag ahmadu budd faatu na te amoon na cër ci diggante boroomam sëriñ baa ngi dem jaraar bu sëriñ bi waññu ko dafa bàyyi dara ba mu fa jógee ba mu dikkee jaraar nag daldi siyaare barab ba fekk na barab ba doon barab boo xam ne bu xaw a ñàkk ndox la ba mu ko defee mu fekk fa benn teen boo xam ne bii teen bu amut ndox la nga xam ne dañ daa jëggani ndox sëriñ bi bëgg a jàpp ndox ma xaw a jafe barab bi amut lu ñu naan mu daldi ne ndax ab teen a ngi fi ñu ne ko waaw mu daldi tibb suuf daldi jàng tibli ca ne leen sànni leen ko ci teen ba ñu ko sànnee ci teen ba daldi tépp daldi xellim ndox ba tey ba sun jamono yi tey jii wa ilaa jamono yi nga xamee ne ci la ñuy bind mbind mi teen ba sëkkut ma nga sarsaara ba tey ma nga jarar ba tey sëriñ bi nag daldi fay nekk ab diir bu gàtt daldi wax ne barab bii nag nu mu tuddoon ñu ne ko jaraar mu ne déedéet tuddul jaraar barab bi mi ngi tudd biirul xayr li waral ma tudde ko biirul xayr nag mooy wali yu baax wu tedd wi nga xam ne yi moo fi tëdd moo tax ma tudde ko biirul xayr léegi nag sëriñ bi daldi taalif bayit yi ma lay wax ngir xamle ne foofii fa jaraar amee na fa la ëpp ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digoon ci def di ko sarsaara di ko gànnaar foofee la ko amee bayit yi mooy yi nga xam ne yi mooy la fa sëriñ bi bind muy seere sa nee na qad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jaraari mun li ma doon sàkku ci sama borom day jot naa ca muy dikk di baamtuwaat di bari lool rawatina nag bi nga xamee ne nag dem naa as jaraar nag foofee nag la ma fa dikkal nag ci ay may mënu ma ko lim mënu ma ko takk moo tax ma naan xamdi wa sugri li rabbin qaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari maa ngi sant sama borom moom mi nga xam ne moo ma jox ay xéewal yuy biir ak xéewali biti ba maa ngi xëy nag doon koo xam ne kii gaa yu baax yi ma jiitu woon yépp ñu ngi may xemam di ma bëgg mu ne lii qaada yumna sihaabil muntaqa maliki wa kaana lii la yurini sharra fujjaari mu ne sama borom jox na ma barkeb yonent bi moom mi nga xam ne woon yooyu muntaqa moo jox na ma barkeb sahabatu nabi bis ni ki tey loola bokk na ci li nga xam ne lii moo ko taxoon a liggéey ci géej gi mooy nag bis ni ki tey suñu borom teg na ko ci sama loxo te it nekkal na ma nekkal goo xam ne gii duutuma wonanti menn musiba moo xam ne muy jóge ci ay fujjaar la ni ki tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon sonal mu ne sugri li baaqin qadimin qad xamaa qibali an kulli suuin bi faydin minhu lii jaari mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo fiy des te moo fi jiitu woon te moo aar sama wàll ci lépp lu ñaaw ba mënumaa def lépp lu ñaaw li mu ko aare nag mooy may yu bari yi ma sottil muy sotti ko ci man may yooyee moo munta bàyyi ci man lenn loo xam ne lu ñaaw la mu tekkee lahoo sukuri la daa xurin qad intasabo ila aliyin bila aadin wa arraari mu ne maa ngi koy sant moom suñu borom ci jamono yi nga xamee ne bii ne maa ngi nekk ci ay sang yoo xam ne ña ngay askanoo ci Ali ibn Abi Talib di ay surafa te it sunu borom def na ma may seenu soppe kenn noonoo wu ceeg man noonoo wu ma ceeg kenn te it kenn waruma ci kenn foofu la xasida gi jeex mu tekki na sallallahu wa sallama baaqin la sharika lahu ala la si suulu aataani bi takraari maa ngi sant sa borom moom mi nga xam ne mooy aji des ji te di ko ñaan mu julli ci yonent bi te yokk koy xéewalam moom mi nga xam ne amul kenn koo xam ne kii mën naa bokk moom nguuram gi lu tax ba di ko sant ci may yi nga xam ne yi jox na moo ko te it waxtu wu nekk bu waxtu wu del féetee mu joxaat ma may yu toll yem ma joxoon ba mu defee loolu nag kon sëriñ bi dikk na jaraar may ya nga xam ne yi moom la fa fekkoon ba muy dellu yóbbaale na ko bàyyiwu fa dara mu daldi jógee nag jaraar nag delluwaat sarsaara waaye nag ba muy dem mi ngi ànd ak Cheikh Sidiya Baba waaye nag ba mu daala dem am na xew-xew beneen bu fa xew ndax boroom xam-xam ya nga xam ne yi ñoo nekkoon biir jaraar dañoo amoon wuute goo xam ne gii dañoo amoon wuute ci wàllu gëm wàllu tawhid ci baat bi nga xam ne bii suñu borom dafa wax ne inna allaha maana ñee wax ne yàlla mi ngi ànd ak nun ci jëmm ja ñee wax ne yàlla mi ngi ànd
yàllaa ngi ànd ak nun ci jëmmam jëmm jaa ngi jaxasoog nun ñee wax ne déedéet jëmm yàlla jaxasoowut ak man nun meloo mooy jaxasoog nun léegi nag ñu am ci jiyoo ndax diggante wàllug tiijaan ya ak xaadir ya ñoo ñi dafa wax lii ñee wax lee bi sëriñ bi dikkee nag ñu dal koy laaj dal ko ne nag am nañ jiyoo gi noo ngi lay ñaan nag yow nga lijjantil nu ko te leeral nu ko ba xam nun ñaar ku ci am dëgg sëriñ bi nag dal di bind mbind mii lii laa fekk ci biir irwaawul nadib ñu bind ko nii mu wax ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin bi alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tunabbihu biha kulla man nadara fi hada alxatti bi annahu tabaraka wa taala kaana wala yazaalu maana maiyatan taliqu bi datihi alaliya la maiyatan tudraku bil aql mu wax ne maa ngi jël ci yonent bi te ñaan sunu borom mu yokk koy xéewal te yokk ko barke te boole ci waa këram ak njabootam gépp te ñaan nag ci barke bi julli googu sunu borom ubbi ci xelum képp koo xam ne kii xool nga mbind mi soo ko xoolee sunu borom na ci ubbi sam xel ubbi ci sa xam ba mu wóor la ne yàlla kay mi ngi ànd ak nun te it musta dañ di ànd ak nun waaye nag jëmmi àndin woo doonul àndin woo xam ne wii wu ni mën a xalaat ba xam ko la li am kay mooy àndin la woo xam ne wii mi ngi juboo ak jëmmi sunu borom ja maanaam ku munta xalaat ba xam ne yàlla nii la mel lii la man lee la tële nee la demee ku munta def loolu mun laa xam àndin wi yàlla ak ànd ak noonu nu mu demee kon moo tax mu ne laa ma'iyatan tudraku bil aql kenn mënu koo jot cim xel mu ne jege gi nu yàlla jege it noonu la demee jege doon na jege win woo xam ne wii mi ngi demee ni ki daraja yàlla ak kattanam ak sellam na munu tiime noonu la jege googa umpe suñuy xel bu mun nu koo jàpp di ko xalaat wala nu di ko natt naan nangam la demee wala nangam la demewut nangam mu ne nag mu tekke ne summa innahu yajibu al maarifa bi anna allaha subhanahu wa taala mu ne kenn ku nekk war ngaa xam ne yàlla moom yi nag moom kat mboole meloom yi nga xam ne yii moom la taqool amu ci wenn woo xam ne mën naa teqalikoo jëmm ja amu ci wenn melo woo xam ne it mënees na ne nangam la mel ba man ko teqalee jëmm ja ni ki nga xamee ne soo ma xoolee man mii wax ne damaa ñuul wal loolu it doo man ne ñuul gaa ngi nii jëmm jaa ngi nii lii ñuul gee dini ñuul gi teg fee dini sama jëmm teg fee ñuul sama ñuulaay bi teqali ko sama jëmm ji ku mënut loolu mun laa fekk melow yàlla nga teqali ko jëmmi yàlla te it ginnaaw yàlla mun nu koo xam kon mun nu xam jëmmi meloo naka la war a mën a mel sunu borom rek moo nu koy misaal nu xam ko loolu moo tax sunu borom di wax naan laa yudrikuhu sifatihi alwaasifoon masalan loolu téere yi ñoo ko wax ñu ne amul kenn koo xam ne kii mën ngaa xalaat ba jot dëgg-dëggi melow yàlla ca na mel ndax sori gu la yàlla sori ci ay meloom ak sellam mu ne it mu teg sëriñ bi tekki ne wa annahu maa salika muxaalun bi datihi tabaraka wa taala an yufaariqa ayata sifatin min sifatihi almaxsuusati bihi amul wenn melo ci melo yi suñu borom jàggaloo wax ni mën ngaa dindi meloo ne jëmm jaa ngi nii melowaa ngi nii comme ni ma la ko waxoon sànq mu tekki ne wa amma kalaamu sanusi alayhi ridwanullahi taala wa maahu fi xukmi almaaya saxiix mu ne nag li nga xam ne lii moom la sanusi muhammadu sanusi wax ci mbirum melow sunu borom ci atteb jëmm nekkeen wi sunu borom nekk ak nun mooy loolu lu wér la li waral nag li ci indi nag ngeen jum ci mooy qad anzaltumuhu fi manasilil amma da ngeen a jël muhammadu sanusi def ko nit koo xam ne kii moo ngi yéen a yem képp war ngeen a mën a digg waxam te muhammadu sanusi nekk ci daraja boo xam ne bii tiim na leen tiimin woo xam ne bii fa mu toll la waxe waaye waxut fi ngeen toll ngeen defee nag fi ngeen toll nag la waxe ngeen atte ko ci seen bopp nag daal di jóom mu ne nag mu sëriñ bi tekki na summa innakum bi qadri tajawusikum almaqaama alladi ixtiira lakum alixtisaasu fihi taqaawuna fi lhalak mu ne kem lu ngeen jéggi daraja ji leen suñu borom sàkkal ngeen toll fa kem lu ngeen ko jéggi rek mooy lu ngeen alako mu tekki ne waaye waxi Muhammadu Sanusi ak waxi Cheikhuna Ahmad Tijaani mu ne ñoom mosuñoo wuute amul benn wuute boo xam ne bi am na ci seen diggante mu ne nag ki ñuy wax Ahmad ibnul Kawr at-Tijaani ak ñoom àndal la ñu wax ak ki ñuy wax Abu Bakr ibn Fatam moom itam ak ñoom àndal la ñu wax ba tax ak wuute am ci seen diggante li ko waral lenn rek la moo di Ahmad ibn Kawr ak Abu Bakr ibn Fatam dañoo waxe
ci waxin woo xam ne fa seen kattan tolloog seenu man ak seenu xam képp toll fa lañu waxee ndaxte ñoom dañoo àggagul ci darajatul mushahada bay mën a jàkkaarloog atte yu xereñ ya ci jëmmi melow atte ba fam toll loolu nag seytaane moo koy def ci képp koo xam ne ki àggaguloo foofu seytaane mooy jël am lënt di ko tabbal ci sa xol ak sa xelaat ba yàq ba dana ca jaare sax ba yàq ay gëmug ñennat mu ne loolu seytaane moo ko def ngir indil fitna mboolam julit mi képp lii sama tegtal ci loolu nag mooy sëriñ bi ne lii sama tegtal ci ne loolu wér la nag moo di jamono yi may bind li may bind yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi toog fi man mi ngi ma wax ne ma na leen wóor ne Muhammadu Sanusi ak Muhammadu Tijaani ak Muhammadul Xasaali wuute wuñ ci dara kenn ku nekk la nga wax mooy la sa moroom wax amul genn jiyoo ku nekk seen diggante li am kay mooy keneen ku dul ñooñu ñoo wuute waaye ñoom li ñu wax lu wér la ñu nekkit te mooy dëgg li war a am ci koo xam ne ki agguloo foofu nag mooy da ngay dellu sa xel ci bàyyi nag di jéem a seetantal ba xam nan la yàlla àndeek noonu waaye nag na la wóor ne yàlla mi ngi ànd ak noonu waaye bul jéem a seetantal nag ndax nan la yàlla àndeek noonu ndaxte boo ko jéem a seetantal dafay rekki sa gëm ndax jéem ga seetantal mi ngi jéem a xam melow yàlla ak jëmmi yàlla ak na mu mel te loola nit mënu koo xam cim xelam foofu fi la lettre bi sëriñ bi bind naar ya yem ba ñu ko joxee naar ya ba ñu ko jàngee ba noppi dañoo daal di nangu gu leer juyoo ga nekkoon seen diggante daal di jeex takk ñu daal di juboo daal di jàmmoo loola it ab àtte la boo xam ne bii ci wàllu xam-xam lu ñu war a mën a yéeme sëriñ bi la ndax kuy laaj xam-xam bàgg gànnaar da nga yaakaar ne foofu war nga faa mën a yem waaye nag waa gànnaar juyoo nag am nit ku ñuul ku fa dem koo xam ne kii daal nay leen leeral seen juyoo ko te ñu juboo ca loola nekk na loo xam ne lii lu kéemtaanu la ci wàllu xam-xam léegi nag bi nga xamee loolu am na nag sëriñ bi nag dal di jóge nag jaraar dal di bëgg a del siwaat nag Sarsara ba mu fay del si nag laa la waxoon ne la mi ngi ànd ak ku ñuy wax kii Cheikh Siré Baba bi mu dikkee Sarsara nag amu fab diir bu yàgg dafa dal di jóge rek dal di jëm bërëb bu yox Tintu Muxsin waaye nag fàttalikul ne Cheikh Siré Baba ca bande bu njëkk ba waxoon naa la ne la amoon nag wuuteeg sëriñ bi ci jamono yi sëriñ bi Cheikh Siré bëggee jóge Sarsara te sëriñ bi amul ndigalu jóge ci borom lu koy xamal ne ko mën ngaa dem mu daal di fay nag juyee ba juyoo googee taxoon na Cheikh Siré mere woon sëriñ bi te yaakaaroon ne mer ma dana ko wàññi dara waaye nag mer ma Cheikh Siré la wàññi waaye wàññiwul sëriñ bi gëmuk sëriñ bi ak tawxiidam bu sell ak doggum dogu ci boromam ak jëfandikoo gu muy jëfandikoo ndigal tax na ba lor ja dafa dellu ci Cheikh Siré ba Cheikh Siré dawaat dellusiwaat ci sëriñ bi ngir làqu ci moom ngir buur yi naar ya fa nekkoon fu soq xasaan dañuy songu jur ga tubaab yi itam di songu di ko songu di ko jox fitna waxtu wu nekk mu dawaat nag di làqu siwaat ci sëriñ bi nag ngir bëgg mu ci fitna jooju te seetlu na saa yu dikkee fi sëriñ bi rek dutul gis fitna joojee saa yu génnee bàyyee sëriñ bi ginnaaw rek fitna ja tàmbali loolu nag mu dal dikk fi sëriñ bi nag dal di maroo moom jàmmoonteeg moom loolu nag yaari bayit sëriñ bi bind na ko yoo xam ne yu mën a leeral lool la sëriñ bi bind na wax ne waxay suma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika hoo kullu ahad foofu ragal yàlla te ragal yàlla ga wér tey dëgg ni yàlla di si ci yow noonu ngay di si ci xol bindee bi loola moo tax képp koo xam ne kii tongoonte nga ak sëriñ bi rek da nga ko dal di réy ci ba dal di dellusiwaat ci moom loola it moo wéy ba sëriñ wax benn weneen bayit mu ne laanat liyal quluubu wal abdaanu saalamanil biidaanu was suudaanu mu ne féete gi ma féeteeg yàlla te féete gi wér moo tax yàlla wullil na ma mboolem xolub bindeef yi ak seeni yaram ba loolu moo tax be nit ñu weex ñi ak nit ñu weex ñu ñi ma mere woon ñëpp ñi seen diggante naqare woon ñëpp ñi ngi dikk di ma fekk siwaat di maroo si ak man maro googu nag ci la Cheikh Siré del siwaate ci sëriñ bi ba ànd ak moom ba ba ñu dem Tintu Muxsin ñu ànd léegi nag ñu daal di ñëw nag Tintu Muxsin ba ñu ñëw Tintu Muxsin nag tubaab yi mbooloom naar yi ànd ak sëriñ bi te ñoom bañ ko fi indi dañoo bëggoon sëriñ bi tumuranke léegi nag mu dikk fi nag ñu defe woon ne bu ñu fi ñëwee itam naar yi dañuy daal di nangu ay taalibeem loolu lépp xamoon ko ci bande bu njëkk ba safaanu loolu nag moo am
naar yi far nag di jébbalu ci sëriñ bi gën a nooy fuuf nit ñi nga xam ne ñii ñoom la sëriñ bi nekkoon fi Sénégal léegi nag tubaab yi daal di bañ lool nag amoon na nag benn commissaire ki nga xam ne kii mooy conseil bi nga xam ne bi moo yoroon mbiru Mauritanie di gouvernement bi yoroon Mauritanie bañoon na sëriñ bi bañeel goo xam ne gi àggoon na ci wutoon na benn naar dal koy neexal wax nañu ne la ñu siñente woon moom naar ba mooy tubaab bi dana ko jox juróom fukki junni su fekkente ne rey na sëriñ Tuubaa léegi nag naar ba nag tubaab bi dal koy jox nag lëf ca xaalis ba naar bi nag dal di jógee nag xumaat dal di dikk fi nga xam ne fii mooy jaraar fekk dal di dikk fi nga xam ne fii mooy tindu moxtiin fekk fi sëriñ bi won ko ne ko damaa jébbalu ci yow ah dal di nooy lool mokk lool dal di feeñal sëriñ bi ak njëbbal waaye fekk na loolu taxu koo jóg waaye nag sëriñ bi doon na koo xam ne kii fargim farag boromam tax na suñu borom nëbbatu ko dara ci menn mbóot mu naka mooy jàkk naar bi dal di xam pexe mi ci naar bi dal di xam li ko tax a jóg waaye nag yërëm na ko ndax xam ne li mu bëgg du mën a am te it bëgg na naar bi yeewu ba xam ne li mu bëgg du mën a am ba teel koo mën a bàyyi bala ko ca lor a fekk loolu moo tax sëriñ bi nag dal di bind nag bayit yi dal koy jox naar bi ngir bëgg bu fekkente ne naar bi jàng na ko dana daal di xam mbir mi dal koy bàyyi bayit yi nag lii la moo di ila siwa yadurruka shaytaani maa lahuma an yamin sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbil wara masarati mu ne yàlla day ak yonentam ba xëcc nañ lor xëcc nañ seytaane itam ñu jëm feneen fu dul ci man lor mënut a agsi ci man pexem seytaane yi mënut a agsi ci man yàlla ak yonentam ba ñooy samay xarit ñooy samay soppe te ñoom lànk nañu bañ nañu nee ñu lor du ma fekk fi ma nekk ak foo man di nekk li am kay mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkkul na ma mbég mu dul jeexati moo xam ne mi ngi ko sàkkoo ci sama borom te mbég ma agsi na bég laay mën a tey dafay mënatumaa loru loolu kay su fekkente ne dangaa yegg si ci nit di ko fexeel ngir bëgg koo rey ngir bëgg koo lor mu yëkkati yooyu mbind moomu jox la ko war ngaa yëg ci sax gis-gis ne kii que li nga ko doon fexeel xam na ko soo ko xamee da nga daldi tayyee jëmatu ci lor ja sëriñ bi it boole na ci digal ko ne ko na ngay mokkal ba si ko jàng te na nga ci boole suuratu yaasin ca biir mi waaw na dim da nga ci fekk sëriñ Modou Lamine Diop di wax naan la tax sëriñ bi jox ko bayit yi mooy loolu la tax mu jox ko suuratu yaasin mooy suuratu yaasin day musle mu bëgg nag su ko naar bi jàngee su fekkee tëna ba xamul li koy lor itam su àggee ci lor ji suuratu yaasin bi mën ko cee musal ci lor ji loolu moo tax sëriñ bi booleel ko ci suuratu yaasin ne ko na nga ko boole ak moom di ko jàng léegi nag naar ba nag tëna jébbulu mokk lool daana taxan daana rooti daana dëbb sax ci gën niki taali bi yépp di def ci kër sëriñ bi mokk lool waaye jublu ci woon lenn lu wees rek ngir mën a jekku sëriñ bi ci wér rek ba man koo lor loolu rek moo doon bëgg-bëggam ngir xemam gu mu xemam la nga xam ne lii moom la ko naar moom la ko tubaab bi dig ba mu ko defee nag ba mu yàggee ba yàgg nag sëriñ bi dal di seet nag yoonu muy jaar ba mën a dimbali waa ji naar bi ci li nga xam ne lii moom la bëgg benn pexeem jub muy coobara suñu borom way la pexeem ñàkk a jub naar bi ba mu noppalu dellu ci lam jóge woon moo tax sëriñ bi daal di sanc na génn kër goo xam ne gi sorente na kër gi nga xam ne gi mooy kër gu mag gi ci ndigalu suñu borom mu sanc kër ga nag def fa benn xayma ak benn jàkka ñu làkk kër ga muy wër ba mu ko defee sëriñ bi nag toog ba benn bis nag nit ñi kenn nekku fa ku dul ka nga xam ne kii mooy Mouhamadou Lamine Niang Mouhamadou Lamine Niang mooy doomu Mouhamadou Lamine Mati Mouhamadou Lamine Mati moom i Mati Bousso mi nga xam ne mi mooy ndeyam moo ko soxna jaara ñoo bokk ndey ak bàyyi mooy magi soxna jaara léegi nag Mouhamadou Lamine Niang moomee moo doon bëkk néegu sëriñ ba ci yooyu jamono fu sëriñ bi masaa jëm ñooy ànd Mouhamadou Lamine ñoom Mati moomee rek moo nekkoon ci kër ga ak keneen koo xam ne ki daal di wax autorom ci kanam léegi naar ba nag daal di xam ne sëriñ bi yaatu na fee mu daal di jógee nag ci kër gu mag nag sëriñ bi toog bu guddi nag mu dem ci kër gu ndaw ga naar ba da koy fekk nag yore jeeseem summiku ba mel ne ko ndeyam jure woon yorul mbubb yorul dara bocc jeesi ji nag bëgg a bett sëriñ bi ci biir xaymay bi fekk fa moom képp ngir bëgg lam bëggoon def mu daal koy mën a eggale
waaye nag fekk na booba ku ñuy wax Amar Fall Ndate ma nga ca biir jàkka ja daf ab ci buur yi ci néegu buur yi nga xam ne ñu waroon a farlu falu ko ci la bokk Amar Fall Ndate ba mu ko defee nag Amar Fall Ndate nag ba mu jébbaloo ci sëriñ bi ci mag ñi demoon gànnaar la dal nay tuub mboolem lu mosoon a jaar ci moom ci wàllu caddo ba nekk ku mokk koo xam ne kii soof yi la woon boo xam ne bii ku ñu daay yéem la ci wàllu soof ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak taalibeem ak mokkam ak darajaam ci digganteem ak boromam jamono yooyu nag fekk na moom nelawu gudd ma nga ca jàkka ja mu daldi séen nag naar ba te naar ba mu ngi tuddoon naaji la naar bi tuddoon mu daldi séen naaji nag mu yor jeesi ji waaxu wuti ci xayma bi sëriñ bi nekk mu daldi ba gaaw moom potaxlu daldi génn gaaw daldi fekk Amar Fall Ndate daldi fekk Mouhamadou Lamine Niang fa mu nekk mu dal koy fëgg mu jóg mu ne ko loo gaaw naaji dana lor sëriñ bi nan gaaw dem ba ñu demee ñi ngi fekk naaji mi ngi tiim sëriñ bi xàcc jeesi ci ba benn waaye catal jeesi ji lonku na ci buum yi nga xam ne yii mooy buumi xayma bi wax nañu sax xàcc na ko ñaari yoon bëgg a dóor waaye jeesi ji mun taag si ci diggante boobu nag fa la ko ñaar ñoo ñu fekk nag dal koy tataf nag dóor ko fi suuf tàmbali koo lor sëriñ bi daal leen di déedéet bu leen ko rey laa taqtuluhu ala turidaani an yaxfira allahu lakuma bàyyi leen ko bu leen ko rey xanaa bëgg leen yàlla jéggal leen ko yàlla jéggal leen ñu daal di gaaw bàyyi naar bi naar baa ngi lox ngir tiit ngir jàpp na ne moom tey mu dee waaye nag bi loolu amee sëriñ bi moom loru ko dal nay wax ak moom dalal xelam ba xelum naar bi dellu si mu yëkkati ay yére yi mu yoroon am ci yére yoo xam ne yëkkati na ko jox ko dal di yëkkati lu toll nii la nga xam ne lii moom la ko tubaab ba diggoon muy juróom fukki junni mu yëkkati juróom fukki junni dal koy jox yooyu xaalis yëkkati gaal goo xam ne gi gu fees jële ki yére dal di may naar bi dal di wax nag Amar Fall Ndate ne ko na dellu ca kër gu màgg am na fa taalibe mi ba bëgg yu fa nekkoon yoo xam ne tàggoo woon nañ ba war a dem ba war a gont ci ngoon gi sëriñ bi ne leen na ngeen fanaan ba suba ngeen teel a xëy ci diggu guddi nag ci leen Amar Fall Ndate moom wooyi ñu daal dikk mu ne leen nag kii sama gan la daal di wax ne leen naaji mi naar la boo xam ne bi sama gan la gan gu tedd la goo xam ne gu ma fonk la damaa bëgg nag ngeen àndal maa ak moom te dal dem léegi balaa bët set na leen fekk xumaag su ngeen demee xumaag nag ba egg ca poste bi nga xam ne bi mooy poste tubaab ba rek yéen ngeen bàyyi ko fa yéen te dem taalibe bi mbabbu gi yooyu xamuñu naar bi ku mu doon te it sëriñ bi mayul ñaar ñii xam naar bi mayu leen ñu wax taalibe yi dara nde taalibe yi suñu xamoon ne kay naaji mi lii la doon fexeel sëriñ bi bala ñu àgg ñu rey ko waaye nag xamuñu ko sëriñ bi nëbb na leen ko foofu it ngeen daal di seet baaxuk sëriñ bi ak njëggal gi mu mën a jéggale ci képp koo xam ne ko tooñ la ci lépp loo xam ne lii moom lañ ko tooñe mu dëppoog la mu waxoon ca njëlbeen ga ci jamono yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi koy fexeel ca biir tukki bu njëkk ba muy tukki bu géej gi ba pexee jeex ñu àgg ci nag bëgg ko fetal léegi de sidna Jibril ñëw di ko laaj ne ko sa borom nee na nga la wax sa borom nga wax ni nga bëgg ku leen alage noonu yi mu fàttali ko yonent bi ca lor ja ko tubaab yi ci lor ko noor yo loroon ba mu eggee ci suñu borom laaj ko dafay leen wax ne leen rek sa borom na nga leen yonentu jéggal leen kon loolee mu waxoon ci njëlbeen moo nekk ci moom ba tey mooy béyita mu bi nga xafawtu anillah daa yi turoon li wa ci man na faahum li xëyri sarmadan la su add faa jéggal naa leen topp ma leen daa loolu mu jëfanti woon ak tubaab yi moom la jëfanti woon ak naaji ci jamono yi te dajaa boole teral ko teraanga joo xam ne ji rusloo la su gor léegi nag mu dal fay jóge nag ñu daal koy yóbbu nag ba ca poste ba nag ñu dal ko fay dal ko fay bàyyi am na benn xew-xewit boo xam ne bii xew na fa tentu muxsin loola jamono yooyu kër googu ma la wax ne moom la sëriñ bi sanc te def fa benn néeg boobu nangoo naa ci sëriñ Xamsatu mu wax ne ba nga xamee ne sëriñ baa ngi sanc kër gi ñu baar fi mbenn mbaar jamono yam fa baaree mbaar ma sëriñ baa ngi ci biir mbaar mi ñu sàkket ko mu wër sëriñ bi nekk ci di bind nee na moom sëriñ Amsatu ak ñeneen ñi ngi gor ay bant di làkk kër gi mu wër nee na ci diggante boobu ab naar jógee na ca dikk wut si sëriñ bi te fekkoon na yooyu jamono naar yi lëjal sëriñ bi lool lëjal goo xam ne gii sëriñ bi sonn na ca waaye nag moom du wax dara du tawat waaye nag nun ñi nga xam ne nooy taalibe yi nag tax na loola metti nanu ba bi naar bi jubloo ci sëriñ bi laaj sëriñ bi ñu ne ko sëriñ bi mi ngi fi mu bëgg àgg am ku ko dogale ne ko mun laa àgg naar boobu wax ne wax waaje ne ko man day xam naa sax li may dogale mooy dangaa yaakaar ne maa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñu koy lëjal la waaye man lëjaluma ko man ab taalibe la maag yow nooyam képp ci sëriñ bi xanaa xamoo ne man sëriñ bi dama ciy sàkku ak
dolliku ci sama digg rek sama borom waaye sakkuwuma ci dëggenn dolliku saa te fasuma ko yéene la jël waaja gëmut lam ko wax naar ba nag fipp bëgg a àgg nag waaja daal di boole ñaari kaalay naar yi ñoddi ko ba xeneen naar bi ba naar bi yuuxu bi naar bi yuuxoo nag sëriñ bi daal di génn jàkkaarloog naar bi waa ji daw dugg ci biir mbooloo mi mu sëriñ bi ne tekk mu yàgg mu ne ana kan ci yéen moo tax naar bi yuuxu ñu ne teg kenn tontuwu ko bu mu jàgg ñu wax ko ne ko diw mu daal di woo diw mu dikk mu ne ko toppal sama baaraam dal koy fett ne ko génnal sama biir kër toppal sama baaraam bu ma la gisati ndax yaa ngi ma topp ngir yow ma la xiyaamati lu la xett li moom nga ma toppe waaye bis ni ki tey def nga loo xam ne lii mënatuma laa xett li mënatuma laa ramm yow ma xiyaamati sa diggante ak sa borom mënuma laa tey dugg sa war a kon nag bu ma la gisati bi mu defee loolu nag waa ji tàmbalee waaj nag di jëli bagaasam ak i jooyam mbooloo mi itam am ca jaaxle lool waaye sëriñ Xamsatu nettali nee na ma xool waa ji xool naar bi xool sëriñ bi yërmaane dugg sama digganteeg waa ji ma yërëm ko lool ma seet nag pexe may jaar nag ngir mën a xettali waa ji ma dal di jàkkaarloog sëriñ bi ne ko sëriñ bi dama bëggoon ñu jéggal waa ji sëriñ bi ne ko mëneesu ko sëriñ Xamsatu nee na man ah kay mënees na ko sëriñ bi ne ma mëneesu ko ma ne ko mënees na ko sëriñ bi ne man nu ñu koy mëne nee na ma ne ko ahlul kahfi ña nga ànd ay doomu aadama lañ yoo xam ne yii seen gëm ga moom la leen suñu borom ruuse ba dugal leen àjjana ak seen xaj ba xam naa ne la suñ borom may ahlul kahfi du la ko xañ la dugal xajub ahlul kahfi àjjana dugal la sa saay saay àjjana sëriñ bi daal di mooñ sëriñ bi daal di mooñ ma daal di xam ne sama pexe jàpp na mu ne ma ndax am Xamsatu wax nga dëgg waaye nag ci sart wool waa ji mu dikk su dikkee na summi ko ba mel na ko ndeyam juree woon na tàmbalee ca fa ngeen tàmbalee ñàkk ci suba bu mu jéggi dég bu mu jéggi bant na raam ba fekk naar bi fii mu nekk su tuubalee naar bi bu ko naar bi jéggalee dinaa ko nangul su ko naar bi jéggalut duma ci jéem dara ñu daal di wax waa ji ne ko gaawal waa ji daal summi ko ba mel na ko ndeyam juróom daal di tàmbali di raam ba fekk naar ba fa mu nekk dal ko ne tuubal naa la ngir yàlla ak yonent bi wax ko mu yett yoon naar ba ne tekk mu yàgg mu jàkkaarloog sëriñ bi ne ko rus naa yowmal xiyaamati teew kenn ci xeetu Muhammad di dugg sa war tama tax sëriñ bi daal di wax si yem sut ne ko xanaa dégg nga jomboog naar bi fa mu jombi du fii fa mu jombi sori lool xanaa lu seen bët yi bon war ngeen a mën a jàkkaarloog mandargam lab daal mi ñu takkal naar bi doonul naar boo xam ne bii buy taxawaalu la mi ngi bokk ca lab daal yi lab daal nag soo ko xamul mooy ki nga xam ne kii darajaam àgg na ci mën a nekk xut bu laqtaab waaye nag xut bu laqtaab faatoogul su xut bu laqtaab faatoo mën naa wutu xut bu laqtaab darajaam àgg na ci loolo yor na garaat bi waaye garaat bi kenn jëmmi mbir mi kenn ciy nekk saa yu ki ci nekk faatoo nag keneen ku ci sër rek mën nga caa sër léegi nag kooka jëmmi kooka sëriñ su dawu ko leeral waaye sëriñam su wax na ne sëriñ bi daal lay wax waaja ne ko na nga daal topp ci am satu mii ndaxte kat loo fi amati bis ni ki tey li ko tàmbalee ci bis ni ki tey ba foo mujj loo amati te ak la jiitu woon la tax ñàkkoo ko moo di jëmmam ji kon nag su la gërëmee am nga ngërëm su la gërëmut amoo ngërëm loola mooy la nga xam ne ni mooy la ci xew loolu nag bu nu ko sëñ daan wax lam nu ko daa leerale mooy dafa bëgg nu am moom yar ak i teggin ci képp koo xam ne kii gis nañ ko tax mënu ko ndax daana wax ne téeméeri junni yonent yi ak fukki junni yi ak ñeent ci diggante yonent bu ñu yónni ak yonent boo xam ne bi bu am daraja yeleen muy alal mi yaawul mursaloon ñooñu bari lañ ñu ngi ci kaw jamono ji ba bis ni ki tey te kenn mënu leen a xàmmee ñett téeméer ak fukki ñett képp ñoo cay feeñ ñoo cay doon ñoo xam ne ñi ñuy xam lañ deesi leen mën a waxtaneku te ñoo ñii kat ñu ngi bokk ci nguurug suñu borom gi te koo ci xam ne ki bokkul ci ñett téeméer yi fukk ak ñett dadul bëgg a feeñ la muy bëgg mooy nëbbutu ba mën a liggéeyal boromam bay darajaam gën di yéeg ba bu yemal xiyaamati yegsee mu gën a mën a doon dara loolu mooy li nga xam ne nii mooy doon ak bëggam léegi nag ñoo ñëw duñu feeñ waaye koo ci gis aswaay ak lu mu sagare ak lu mu bon te bokk ci ñooña soo ko jàppee sagaram yooyee mbaa wañ som googee ba tax nga def ko loo xam ne li loo wër te def doomu aadama la moom bu la jéggali suñu borom fokk mu fayu kon mu daan digal naanu fu ngeen gisee ku ngeen xamut ak nu mu mën di mel na ngeen maanu ci mbiram na ngeen ko teral su dee ko yàlla teral na ngeen ko teral su dee koo xam ne ki yàlla teralu ko na ngeen maanu ci mbiram waaye bu leen wax nit dara loo xam ne lu ko naqari la loolu daal di doon loo xam ne lii royukaay la boo xam ne képp koo xam ne ki dégg nga wax bi mën nga ca tàmbali di ko roy la ca tegewaat mooy
mbirum naar boo xam ne bii wax nañ ne Abdullahi la tuddoon jóge barab bu ñuy wax tagaan nag dikk ci sëriñ bi di jébbalu ci moom seet ci ko ba di ko jébbalu ci moom waaye bala ma agsi ci loolu ma xamal la ne bis bi nga xamee ne ci la sëriñ Mouhamadou dem faatu jóge njaaram ñu indi ko ba ñu ko indee Touba maa nga fa teew ak ñeneen ñu ci fi kanam sëñ Amsatu góoru sëriñ bu ñuy wax sëriñ Aliou Sey ca njaareem dikk moom itam fi sëriñ Amsatu di ko siyaare dal di wax ak moom ba eggal ne ko sëriñ bi noo ngi bëgg a wéet ndaxte kat barab boobee kat ñi ko fekkee woon daanaka maag sa jëmm ji rek noo ci bëgg a def te xam naa ne man maa lay jiitu te mag laa ne tekk bu yàgg mu ne ko waaye sëriñ bi de man de am naa ragal lool sëriñ Amsatu ne ko loo ragal mu ne ko ragal naa bàmmeel lool sëriñ Amsatu ne ko ragal nga lu ma ta ragal mu ne tekk mu yàgg mu ne ko waaye nag yaakaar naa sunu waaja mu ne ko yaakaar nga it ku mat a yaakaar sëriñ Aliou Sey ne am na jotaay bu ma déggoon de boo xam ne bii moo tax ma yaakaar ko mu ne ko soo ko waxee te ma xam ko danaa la ko leeralal ah jotaay boobee nag moom laa lay bëgg a nettali ci Abdullahi mii jóge woon tegaa nag mbooloo mi nag daf ci am ñoo xam ne dañ koy waxtaane te dafa am luñ cey wacc loo xam ne ku ko wacc da nga réer sa digganteeg sëriñ bi te it man ma bëgg képp koo xam ne kii déglu nga wax bi nga mën cee jariñu sa digganteeg sëriñ bi te bañ caa jëleg réer loola moo di bi nga xamee nar boobu dikk na fi sëriñ bi jóge tegaa nag ma nga ca ginnaaw feer ba dikk tindu mux seen fekk fa sëriñ bi siyaare ko jébbulu ci moom nekk fa ba am fa weer war a dem sëriñ bi nag di ko ñaanal bis bi ko sëriñ bi ñaanal nag naar bi di jooy ba jooy yi metti sëriñ bi daal di wax naar bi ana lan moo waral jooy yi naar bi wax sëriñ bi ne ko maa ngi dellu fa ma jóge woon te xam naa ne dinaa sori ndax tegaa nag sore nag fii lool te it xam naa ne lee nga dellu te it soo delloo dañuy gën a sore te xam naa ne man mag laa ku faatu ma faatu ku footuwul ma faatu te wóor na ma ne sama faatoo ñu dugal ma ci biir bàmmeel te gisuma lu bokk ci yow wóor na ma ne sama musiba dana am sama digganteeg sama digganteeg ñiy laaj ci bàmmeel ma bëgg nag ku ma xettali dimbali ma donte sa mbind la yet nga yëkkati mbind ma way jox ma ko ma taf ko ci sa dënn ñu suulaale ma ak moom ndax tele wóor na ma ne yow ku yor lu bokk ci yow kuñ ko suulaaleeg lu bokk ci yow malayka yi laaj ci bàmmeel duñ ko laaj dara wala bu luñ ko laajee dana am lu mu tontu sëriñ su ne sëriñ bi dal koy ree dal ne ko xanaa xamoo ne lu gën a gaaw looloo ngi fi xanaa xamoo ne man sa borom may na ma kattan ak yaatu gu toll ni ki li ma jamonoon teel ci mbindeef diggante nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi ak barab yi ñu dëkk yi ñuy faatoo lu mu sore sa borom may na ma yaatu goog suñu faatandoo woon ci seen saa ñu sangandoo leen ci seen saa juleendoo leen ci seen saa gasandoo bàmmeel ci seen saa ak lu bàmmeel yi sore ci biir réew yi bu ñu leen yoree ci pax ak pax yi lu mu sore foo mën di nekk sa borom may na ma kattan ak yaatu gu toll ne ki mën naa ku ñu yor ci bàmmeel may nangu naar bi dal di bég sëriñ bi daal ko wax ne bigal naa la na yow ñi nag saa yoo nekkee tegaa nag bu ñu la fa suulee ak lu mu sori su ma fekkee ñu biit bigal naa la suñu la yoree ci bàmmeel man may nangu naar bi dal di bég dal di bàyyi lam jàppoon lépp dal di ree dal di tàggoon rek sëriñ bi dem waaye sëriñ Amsatu nee na bi nga xamee ne nag wax nag naar bi loolu ba naar bi dem mu ne gees nag ci ci ginnaawam dal di yem ci noonu dal leen kat yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man te jóge ci réew ma ak képp koo xam ne ki aju nga ci man te jóge woo ci réew ma maa ngi leen di xamal ne képp ku ma yaakaar ngir bis boobu dégg saa wax ji tax nga amoon xel mu rafet ci ne soo eggee foofu da nga ma gis suñu la dugalee foofu te gisoo ma la tee nga gis ma yaa ko def la tee nga gis ma yaa ko def jooju nag ñiy wax duñu ko ci indaale ndax sëriñ bi ci moom man na loolu waaye sëriñ bi nee na moom du xettali kenn ku yàlla xettali wut du dimbali kenn ku sakk wut ndimbal sëriñ su daana wax ne na ngeen sàkk aw lay seen digganteeg sëriñ bi bala ngeen soxlaal sëriñ bi kon nan sàkk aw lay suñu digganteeg sëriñ bi bala na ko soxlaal lam na ci lu bari loo xam ne li nit ñi ngi koy def te tegewul fa mu war a tege sëriñ Tuubaa doole ji ak kattan gi ak mat gi yeesul fenn waaye nag dooleem joojoo kattanam googoog matam googu yées na maa masalan sorente nag di xettali kenn koo xam ne kii dafa jëfandikoowul lu yàlla digle mbaamu bàyyiwul lu yàlla tere
noonu ma ko waxe ni laa ko nangoo ci gémmiñu kookii nga xam ne gi tee woon na jotaay ba mu ko defee nag sëriñ bi dal lay jóge nag fi nga xam ne fii mooy tintu muxsin dal dikk fu ñuy wax saxwatul maay mag ñi daa ko wooye xumaag ba mu fa ñëwee nag dëkk barab ba nekk na barab bu xaw a tiis lool ndax ndox ma dafa saf sapp xorom lu ñu naan néewu fa foo gasee rek ndox mu saf xorom ngay gis te it ndox ay dexe nga fa goo xam ne gi ay rodd dafa nekk ci biir rodd aw sax lay doon gudd woo xam ne day dugg ci biiru yaram di matt di burux di wéy te it yooya ay godda nga fa yoo xam ne yi ñu ëpp weñ dañuy matt te fu ñu matt mu wunni léegi tiis wa met